alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. إسماعيل حدثنا إبراهيم بن سعد أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان جبريل عليه السلام يلقاه كل ليلة في رمضان حتى ينسلخ يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة. صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللهم صل على سيدنا buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor la daan gën a tabe. xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbindeefam yàlla mi gën a tabe. siiwee nañ ko tabe ci jaahiliya njëkk lislaam di wàcc ci moom ba lislaam wàccee ci moom it tabe ne tabe koo xam ne méngoo nag dayoom ci lislaam. ànd ak loolu yépp ci weeru koor la daan gën a tabe. jëlee nañ ci ibn abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo gënoon na tabe ci nit ñi ci xiw waaye ci weeru koor la daan gën a tabe waxtu woo xamee ne jibril mu ngi dajeeg moom te jibril daf daan dajeeg moom guddi gu nekk ci weeru koor muy gaaral ci moom alquran ba koor gi jeex. mu ne bu jibril daan dajeeg moom nag yonent bi daan na gën a tabe niir woo xam ne dafa ànd ak taw. niir wu ànd ak taw ni muy tabee nga xam ne ku laaj ak ku laajut ñépp lay jox. niir woowu tabe bi yonentu ci weeru koor jamono bu jibril di jàngat ak moom alquran moo ëpp. kon ñi xam ne tabe baax na lool waaye ci weeru koor rawatina ndax ku nekk xam na ne weeru koor dañuy ful jëf yu baax yi. baax na lool waaye ci ñooñ alquran la gën a baax ndax yonent bi ba daan dajeeg jibril lay gën a tabe. jàng alquran baax na lool waaye ci weeru koor la gën a baax. boroom xam-xam yi ne te jàng ko ci guddi moo gën a baax ndax jibril guddi la daan dajeeg yonent bi ci weeru koor muy jàng alquran. weeru koor wu nekk nafataat na alquran ci jibril ba mu jeex ba weeru kooram mu mujj mu def ko moom ñaari yoon. allahumma salli ala sayyidina باب من لم يدع قول الزور والعمل به في الصوم. حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. buntab ku bàyyiwut wax fen neen ak jëfee ko ci weeru koor. mu ne abu hurayrata radiallahu anhu solo na jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku bàyyiwut wax neen am na riwaaya boo xam ne man lam yada qawla zuuri wal buhtaani mooy duut. am na riwaaya boo xam dafa wax ne man lam yada qawla zuuri wal jahli wal amala bihi maanaam ku bàyyiwut wax fen ak tooñ ak jëfee ko yàlla amut soxla pour mu bàyyi lekkam ak naanam. xam nañ ne yàlla amut soxla ci dara ndax soxla mooy loo xam ne da ngaa xaajoo jëm ci moom
waaye yàlla amul soxla ci lekkam ak naanam mooy kinaaye la ne yàlla nangu wut koor googu yàlla koor gi muy nangu moom la melalee mu mel ni bi mu am soxla kon nga xam ne koor du bàyyi lekk ak naan rek ndax lekk ak naan bi nga xam ne daganoon na ci yow buñ demee ba aaye la ko ngir nga sellal sa digganteeg sa borom li nga xam ne bu weeru koor nekkutoon sax xaraamaloon nañ ko kon weeru koor lay gën a xaraam. باب هل يقول إني صائم إذا شتم؟ حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام بن يوسف عن أبي جريج قال أخبرني عطاء عن أبي صالح الزياتي أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخر فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه. buntam ndax aji xoor buñ ko saaga dana wax ne dama xoor jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne dégg na Abi Salih Zayyat mu wax ne dégg na Abu Hurayrata mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla nee na maanaam ci xadiisul qudsi jëfi doomi aadama bu nekk moom la ñeexal lu may xoor man la ñeexal man maa koy fay koor pakk la maanaam défense la boo xam ne dana dox diggante aji xoor yeeg ñaawteef yi mu ne kenn ci yéen bu nekkee ci bési kooram du sëy du coow maanaam du xuloo bu ko kenn saaga mbaa muy xeex ak moom na ko wax ne ko man dama xoor aji xoor la maa ngi gëñ ci ki nga xam ne bakkani Muhammad ci loxoom la nekk kooko yàlla tabaraka wa taala yonent bi moo gëñ gëñ góolu ne xet ak gémmiñ aji xoor moo gën a teey fa yàlla gëttëg misk mu ne aji xoor am na ñaari kontante yoo xam ne dana ko kontaan bu daggee kooram kontaan ñii kontaan li ñuy kontaan lu bari la am na ñoo xam ne dañoo bugg a lekk ak naan rek buñ naanee rek kontaan am na ñoo xam ne ñi ngi kontaan ci yool bi leen yàlla dig ñi yaakaar ne yool boobu war naa tàbbi ñi ngi kontaan ci ñi ngi lekk sax dëgërlu ngir waajal koor gi nga xam ne ñu ngi koy xëyit defaat dana am beneen kontaante bu dajjeek boromam ci kooram maanaam kontaan ci yoolu boromam walla kontaan ci dajjeek boromam ngir sababi koor gi nga xam ne moom la xooroon. باب الصوم لمن خاف على نفسه حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن ابي هريره عن ابراهيم عن علقمه قال بين انا امشي مع عبد الله رضي الله عنه فقال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال من استطاع الباءة فليتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء. dafa wax buntëb or ñeexal ki ragal ci boppam ñàkk sëy maanaam ñàkk jëkkër walla ñàkk jabar lim bëgg a wax li muy wax du loolu la ragal li muy ragal mooy luy sosoo ci loolu koo xam ne dafa ragal ci moom ne bu amewut
nekkut ci sëy mën naa tàbbi ci njaalo walla mu tàbbi ci cooynooy bëgg a sëy kooku lay wax ne alxamati wax na ne bés ba ñuy dox maanaam ànd ak Abdullahi mu wax ne nekkoon nañ bés ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ku ci attan sëy maanaam man ko ci wér man ko ci mën a xame na nga sëy am na riwaaya boo xam ne yaa maachara shabaabi la wax yéen ndaw yi ndax ndaw yi ñoo gën a mën a gaarlu ci li ñuy ragal ci ñàkk sëy mooy tàbbi ci lu yàlla bañ ku ci mën a denc na denc ndax moo gën a mën a fekk say bët moo gën a mën a sange sa pëy koo xam ne nag mënata denc maanaam amut condition yi mu war a amee jabar te tim ragal na ci boppam njaaloo walla coono yi bëgg sëy mu ne kooku na xoor ndax koor dafay nekk tàpp pour moom dafay mel ni góor guñ tàpp nga xam ne dafay wàññi xemmeef ci sëy kon ku mën a takk jaaro ku mën a takkal ku mënte takk nag te ragal la tàbbi ci lu naqat yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xoor ndax dana fegal borom loolu ñuy ragal ci ñàkk sëy باب قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الهلال فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا وقال صلة عن عمار من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم حدثنا عبد الله بن مسلمة الشهر هكذا وهكذا وخنس الإبهام في الثالثة حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم أو قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفضلوا لرؤيته فإن خبي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن يحيى بن عبد الله بن صيفي عن عكرمة بن عبد الرحمن عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا فلما مضى 29 يوما غدا أو راح فقيل له إنك حلفت أن لا تدخل شهرا فقال إن الشهر يكون 29 يوما حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا سليمان بن بلال عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه وكانت انفكت رجله فأقام في مشروبة 29 ليلة ثم نزل فقالوا يا رسول الله آليت شهرا فقال إن الشهر يكون 29 bunte bu ngeen gisee teru tey weeru koor na ngeen xoor bu ngeen gisee teru tey korite it na ngeen dog solo nañ mu jugee ci Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa tudd weeru koor maanaam waxtaane ko ne bu leen xoor ba ta ngeen gisee terutel yi bu leen dog ba ta ngeen gisee terutel yi bu lëndëmee ci yéen buñ ko lëndëmalee ci yéen ba mënu leen koo gis maanaam or ngeen 29 faqduru lahu na ngeen ko nattale bi mooy continuer ko ba mat fanweer loolu mooy li nga xam ne xadis ji ñëwul loolu la wax am na ñeneen ñu jàppee nattale ne mën nañoo xisaab ba tey ibnu Umar radiallahu anhuma wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
weer ñaar fukki fan ak ñaar fukki guddeeg juróom ñenent la bu leen xoor ba ta ngeen gisee weer wi bu ngeen ko ooree maanaam ñaar fukk ak juróom-ñeent ñi lëndëmal jaww ji ci yéen ba gisu leen weer wi na ngeen mottali lim bi muy fanweer loolu ci oor ak ci dog ba tey solowaat nañ jëlee ci ibnu umar radiallahu anhuma mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne weer nii la defaat nii la bank benn bi maanaam kon muy bu bankee bu boole fukki loxoom yi muy fukk baaraam yi muy fukk booleyaat ko neen fukk booleyaat ko lem baaraam yi ndey bi muy ñaar fukk ak juróom-ñeent kon nga xam ne ñaar fukk ak juróom-ñeent moom mooy cosaan li ba tey Muhammad bin Ziyad wax na ne dégg naa Aba Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne yonent bi wax na ne wala daf ne Abul Qasim nee na gis nga niñ xiiree ci jottali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ki ko nettali waxee ndax nabiyu mooy Abul Qasim mooy nabiyu waaye bëgg naa wax rek baat bi nga xam ne noonu la ko waxee wala bu ci deflee rek dana wane ne óoru ko ñaari baat yi ban la ci wax mu ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xoor leen bu ngeen gisee teru teli dog leen ba tey bu ngeen gisee teru tey weeri julli bu fekkee dañ ko lëndëmal ci yéen sawaun muy weeru koor bi weeru koor la nas ndax wax na ne boobaa ngeen mottali Shaabaan muy fanweer ngeen door a dog beneen riwaaya jógee na ci Ummu Salamata radiallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gëñ ak jigéenam yi weer kon nga xam ne bokkut ak ilaa u shar'i bi nga xam ne dafay nekk ñeenti weer boobu gëñ rek la tënk ko ci weer waaye ilaahu shara yi foofu mu àgg ci ñeenti weer kii nag bii nag dafa gëñ rek ne weer du ñëw ci ñoom ba mu demee ba mu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mu xëy walla mu gont la ajiw riyaay bi wax ñu ne ko maanaam jigéen ñi du dangaa gëñoon ne doo fi dugg feeg weer mu ne leen weer dana nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dafay indi bépp riwaaya bu moom rek buy tegtale ne weer dana nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ndax bii nii gis nga indiwu ko ngir weeru koor ngir or weeru koor ngir dag weeru koor waaye daf ko indi rek pour fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee ne weer dana nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent jëlee na solo nañ beneen mu jugee ci Anas radiallahu anhu mu nettali ne yonent bi dafa gëñoo jigéenam ñi mooy bi passé woon maanaam weer ne du ñëw ci ñoom fekk maanaam tànkam dafa foxoj ne riwaaya boo xam ne dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ci fas wi daane ko tànkam bi foxoj mu sax ci benn néeg boo xam ne mu ngi ci kaw këram gi ñaar fukki fan wala ñaar fukki guddi ak juróom-ñeent mooy fan yi rek mu door a wàcc jigéen ñi ne ko dangaa gëñoon ne weer yow doo ñëw fii mooy leen weer dana nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent jàngal xadis bi rek nga tëj باب الشرائع لا ينقصان قال ابو عبد الله قال اسحاق وان كان ناقصا فهو تمام وقال محمد لا يجتمعان كلاهما ناقص حدثنا مسدد حدثنا معتمر قال سمعت اسحاق بن سويد عن عبد الرحمن بن ابي بكرة عن ابيه عن النبي صلى الله عليه وسلم وحدثني مسدد حدثنا معتمر
عن خالد الحذاء قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال شهران لا ينقصان شهر عيد رمضان وذو الحجة حجته. mu ne buntëb weeri ñaari iid yi duñ manki fekk iid bi jubluwu ci korite gi jubluwu ci weeri Shaabaan Ramadan la ci jublu te Ramadan duut mooy iid bi waaye Ramadan dafa jege iid gi moo tax beneen bi mooy Zulhijja mooy weeru Tabaski mu ne duñ wàññeeku ñoom ñaar beneen waaye mu ne duñ dajee ñoom ñaar ñëpp ñu wàññeeku mu ne jëlee nañ ci Abi Bakra te mu jëlee ci baayam mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu nee na Musaddidu solo na ko jëlee ci Xaalid al-Hazza ne Abdurahman Abi Bakrata solo na ko jëlee ci baayam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari weeri iid yi muy Ramadan ak Zulhijja duñ wàññeeku loolu tafsir yu bari la ci borom xam-xam yi am ñoo xam ne dañoo wax ne duñ ñàkk a nekk fanweer loolu moom waaqee weddi na ko am ñoo xam ne dañ ne duñ booloo ñoom ñaar ñëpp wàññeeku bu Ramadan nekkee ñaar fukk ak juróom-ñeent Zulhijja force mu mat fanweer waaye loolu duut mooy li gën a lémtu ñi ne duñ wàññeeku ci ngëneel mooy ne bu fekkee ne weeru koor dafa nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti tim tekkiwul ne yow boo ooroon ñaar fukki fan boo ooroon fanweeri yool bi dafay ëpp maanaam yool bi dara du ci wàññeeku loolu yëpp borom xam-xam yi wax nañ ko ñu wax ne duñ booloo ndoor ñoom ñaar wàññeeku loolu ki mel ni imaam Ahmad wax na ko ne ci benn xat Zulhijja du wàññeeku Ramadan wàññeeku waaye loolu comme tëtëboo rek la laaj ak seetlu mun naa firi loolu mën naa ñàkk firi loolu firi bi nga xam ne daal moom moo gën a jege maanaami mooy seen ngëneel duñ wàññeeku bu seen lim yi bés yi wàññeekoo sax du tere ngëneeli weeru koor rek la du tere ngëneeli Zulhijja rek la ndax ñaari weer yooyu moo gën ci weer yi Ramadan moo gën ci weer yi ñu ne moo gën ay guddi Zulhijja ñu ne moo gën ci weer yi bañ buggee génn ci xilaaf bi dañ ne fukki fan yu mujj ci weeru koor guddi yi ca mujj ñoo gën guddi Zulhijja yi waaye fukki fan yi njëkk ci Zulhijja bés ya ca njëkk moo gën bési Ramadan yi allahumma salli ala sayyidina Muhammad yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm